أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk jullit yi mbokk Yoff mbokk Ngor mbokk Wakaam mbokk Ndakaaru mbokk Cap-Vert ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq su ngeen gisee toogaay bii ngeen xam ni ndigal jub na jóge fan ci xadara bu tedd ba xadara kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick ca kan ka nga xamante ne tey jii moo fa toog amee toogaay yu mag ñi toogal fa mag ñi muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour ak ay rakkam Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo ak ki nga xamante ni moo di Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak mboolem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick gépp ñu jox kan ndigal li ndëg mu ngi rote woon ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ngir lan la nga xamante ni diggante Ngor Wakaam Yoff ku ne xam na kóllëre gi dox seen diggante kër Cheikh Seydi El Hadji Malick muy ca mag ña ba léegi ñu doon def benn ziar ñu tudde woon ko ziar tànk tàmbale woon ko en 1930 di ko doxal ba ci biir yàlla dogal mu amoon tuuti rupture Serigne Abdou nag ci vision ba ca bëggam lu baax ga ca bëgg a boole nit ñi ñu nekk benn mu ne nañu yëkkatiwaat ziar boobu nag ba ko sëñ Abdou yëkkateeg léegi mat na li nga xamante ni moo di fukki at ak ñett muy 13 ans yoo xamante ni ñu ngi dem di def ziar boobu bi mu fi jugee nag yàlla na yàlla yokku leeram doomam ju tedd ja nga xamante ni lépp la ay magam jël tegaat ci loxoom muy Serigne Moustapha mu delluwaat ci xalifa ba Serigne Babacar Sy Mansour mu ne ko lépp lu sa way jur doon doxal Serigne Abdoul Aziz Al Amin jox naa la ci ndigal bu jotee na ngeen ko taxawee na ngeen ko def ñu joxaat ndigal Serigne Moustapha mu delluwaat ca base ba ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg mbir mi seen loxo muy le président Mame Ousmane Samb El Hadji Mame Ousmane nga xamante ni mooy président national bu COSCAS ni ko ndëg o dëgg yàlla bu jotatee nañu ñëw ñu def ko nañu ko daan defee bis boobu nag moo dellu si incha allah ren ji di 13e édition bi ñu jàpp ko le 13 yàlla nag moo xam lay tax mbir di tombé 13e édition ñu jàpp ko le 13 juin incha allah ñu fas yéene dem Tivaouane joxal suñu ziar muy ziar tànk Ngor Wakaam Yoff waaye bi ñu jëlee Mame Ousmane jiital ko ci lépp nag mu ànd koog ay nawlem yi ñi dëkkee Wakaam ñi dëkkee Ngor fii ci Yoff nag mu jëlaat kamte ni moo di Papa Khalifa Diop boole ko ak ndaw ñi. aoudu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi yegti kàddu si ndigalu président Mame Ousmane ñi nga xam ne moo jiite fii si Yoff organisation bi mën naa ko wax sax Ngor ak Wakaam ak Yoff yëpp parce que ndigal bi c'est Serigne Abdoul Aziz Al Amin la jóge woon am na fukki at ak ñett si ren comme ni ko El Hadji Ndiaga si waxee te si loxoom la ko tegoon yàlla def ñu ko si jàppale ñu ngi sant bu baax bokk jullit yëpp di leen ñaanal ñu ngi monsieur le maire Seydina Issa Laye mi nga xam ne daanaka mbir mi mbiram la ko def mbiram la te wax dëgg yàlla mosu ko coof bari na loo xam ne tey bu ak taaroo mi di bu jagee yàlla ak moom moo tax ngoon moom ak conseil municipal am yëpp ñu ngi leen koy fàttali parce que chaque année yàlla def ñoo koy ànd di ko fàttali aussi monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr wax naa leen ne def nañ tey 13 ans parce que bi commencement bi yàlla def leen moom boobu jamono yooyu moo nekkoon maire Yoff li mu si mënoon yëpp si teraanga ak jàppale def ko loolu ñu ngi say di ko fàttali imam ratib imam Mouhamed Ndoye ak bépp imam bu topp si gannaaw ñu ngi leen koy yëgal di leen si di si sàkku seen ñaan borom doomu tànk yi di ko jële si jaraaf ndey ji réew saltige ak suñu rakk yi nga xam ne te yàlla def na ñoom ñoo yor Faray Yoff te kii ne si bopp bi di maam sàll yu mbeng di ko si di waa Faray Yoff yëpp képp kuy kilifa si Yoff ngay murit di xaadir di la laayeen ñu ngi lay fàttali ne bis bi le 13 la fële sa Tivaouane dañu ngi ñaan képp ku amoon ngant bu la ko sa jot maye nga ñu ànd kook ñoom Mame Ousmane de waxoon na ni képp ki nga xam ne mooy kilifa rek buñ sañoon bu ñu ko jot gi mayoon dañuy déplacé ñëw bu sa kër toog yow wax la ko mais nag ñu doyloo jumtukaay bi di woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ngeen baal ñu wax. jërëjëf Papa Khalifa kàddu gi matale na yàlla fay yiw mbokk yi da ngeen ni ko Papa Khalifa waxee oo na ñëpp nag waaye jiital ci kilifa yi le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb
nga xamante ni saa su ne mu bokk ak ñun ziar bi àndandoog ñun ñëw ñu dem ziari suñu sëriñ wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci ni mu ko waxee monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr di secrétaire général Renaissance républicaine suñu réew di parti bu bees boobu nga xamante ni moom moo ko jiite ñu ngi ko ci bu baax a baax moom Abdoulaye Diouf Sarr di ci képp ko nga xamante ni yaa ngi ci Yoff di def politique bàyyiwuñu kenn di ci le DG Assane Mbeng Dakar Dem Dikk nga xamante ni moom it heure bu ñu nekkee ci ziar bu mu nekk ci ak ñun ba mu jeex bàyyiwuñu kenn képp kuy def politique ci Yoff rek ñu ngi lay ci bés boobu di ci borom ndomba tànk yi jaraaf yi ndey ji réew yi saltige yi laman yi magu Yoff jàmburi Yoff Fray Yoff yi nga xamante ni ñoo jeexal ak Fray Yoff nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ngir assumer intérim bi ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen wax ci bés bi la ñu bokk ñu ngi leen ci di côté ci loxol le président Saliou Mbeng nga xamante ni ñu ngi leen di ñoom it waa Fray Yoff ci bés boobu waaye mbokk yi képp ku ni ziar Tivaouane ziar yi Serigne Babacar Sy ziar njaboot Serigne Hadj Malick wax jigéen ñi na ni ko Serigne Babacar Sy waxoon ñooy pendal mu gën tubay rawatina ndaw ñi ndax Serigne Abdou mujj dundam lépp mu ngi ko visé woon ci ndaw ñi waxam yépp mooy nañu fexe ndaw ñi ñu nampatal leen ci tarixa bi ndaw ñi nañ fexe ñu miin tarixa bi yor ci ay responsabilité kon ci biir loolu lu ñu yëkkatee kàddu gi jox ko soxna Ayta mu ñëw oon mbokk jigéenam yëpp jeunesse féminine bi ñoom ñëpp ñu génn xam ne amuñu lu dul suñu pas-pas ñu dem rawal yi suñu pas-pas le 13 incha allah ci ziar tànk Ngor Wakaam Yoff soxna Ayta yaamee kàddu gi. salaamaaleykum mbokki Yoff ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di woote rek si bés bi nga xamante ni mooy ziar tànk di samedi 13 juin incha allah yàlla def ndëkk ñun ndaw ñi ñu am si cër bu rëy parce que sëñ Babacar radiyallahu taala anhu moo daan wax jox leen ma seen ndaw ma teel leen seen mag te mission bi muy jóg ay mag ñoo ko porté woon bu yàlla defee ba ñun ndaw ñi ñu am si cër bon dañuy dellu di sant yàlla def na ndëk chaque année dañuy am mobilisation boo xamante ne day jéggi dayo ren ndëk ñu ngi ñaaxaat suñu mbokk ndaw ñi ñu am taxawaay boo xamante ne yu raw yi fi daan jàll la maa ngi woo ñëpp quartier yi si Yoff yëpp jeunes yëpp ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di woo taxawaay bi ñu daan am ñoom bu ko raw incha allah. jërëjëf soxna Ayta kàddu gi matériel na am na solo yàlla fay la yiw dégg ngeen ni ma woowee jeunesse jigéen ñi yéen ñëpp génn leen ndax dëgg yàlla am ngeen ci ay responsabilités yu mag te chaque année ngeen génn mobiliser wu kon ren na ci raw ngeen génn mobiliser wu ngeen ñu dem ziyaari suñu sëriñ waaye ni mu ko waxee tudd na quartier yi ndax ku ñu Yoff juróom-ñaari quartier yi la ak nouvelle cité yi ñoom ñëpp su ko defee dañuy woo ki am te ni moo di Ablaye Ndoye ñu gën koo xam ci Georges mu ñëw ci turu juróom-ñaari quartier yi nouvelle cité yi ngir ñëpp teel a génn ngir ñëpp génn xam ne ziar bi seen ziar la kenn duñu ko defaral ñun ñi ko moom ñoo koy génn defaral ko suñu bopp kon Ablaye yaa amee kàddu gi. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim la xawla wala quwwata illa billah ku gis appel bi li nga xam ne la daan xew ku gis appel bi li nga xam ne la daan xewatina muy ziar bi nga xamante ne mooy ziaru tànk Ngor Wakaam Yoff bi nga xamante ne mooy 13e édition ñu war ko def le 13 juin di si woo ñëpp képp ku nga xamante ne mu ngi Yoff ak Ngor ak Wakaam ñu ngi leen si woo quartier yëpp nag bàyyiwuñu kenn la ko dalee Tongoor ba Laayeen ak l'ensemble des daayira yi nga xamante ne ñoo nekk si Yoff yëpp muy regroupement bi si njiit li Papa Ilimane Diène imam ratib ñu ngi leen si woo di ñaan yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm di wax ne dëkk mën nañ wax ak jeunesse bi yëpp parce que képp ku dégg yooni Tiwaawan di nga xam ne tarbiya rek moo ñu fa yóbbu tarbiya boobu ndëkk nekk ñëpp bàyyi xel ñu xam ne puukare yóbbu ñu fa kuy dem di ziyaari sëb sëriñ da ngay ànd ak yar ak ay teggin parce que mas naa déglu Serigne Cheikh mu ne teggin si la nit di jegee yàlla te nit boo amulee ay teggin fa nga jëm yaakaar naa ne la nga fay wuti doo ko am kon dëkk ñun ñëpp nañu yóbbuwaale loolu ñu gën ko bàyyi xel ñu xam ne dañ fa dem pour mottali ji suñu tarbiya ñu ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla nangul ñu suñu ziar si barke Serigne Babacar Sy jërë ngeen jëf.
jërëjëf Hadji Ablaye kaddu yi matale na am na solo dégg ngeen ni mu wootee suñu pas-pas dañu am kon ñëpp nañu waaj le 13 juin incha allah ñu àndandoog Ngor àndandoog Wakaam ñu dem ziyaari ji suñuy sëriñ joxe suñu pas-pas waaye ni ñu koy waxee saa su ne rek ku ne jigéen ñi xam ne ñooy pendal mu gën tubéy muy ndaw ñi muy mag ñi ndax ku ne xam na ni suñu yaay yeeg suñu maam yi Tiwaawan jaraloon na leen lu ne lépp loo xamante ni nii rek Tiwaawan bëgg na ko Tiwaawan soxla na ko bàyyi nañ ñoom seen soxlay bopp nekk ca kon ci biir loolu la ñuy oo ki am te ni mooy l'infatigable nga xamante ni lépp lu ñu nekk rek mu nekk ca ak ñun du noppalu ko sonn guddeeg bëccëg muy yaa ami mu ñëw oo suñu yaay yi oo suñu maam yi oo ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir Yoff rek ngir ñu génn ñu àndandoo ñu dem ziyaari ji li nga xamante ni mooy suñuy sëriñ kon yaa amee kàddu gi. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye Yoff ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax di ñëwaat di leen woo si ziyaar bi ñuy waajal le 13 juin incha allahu rabbi ñu tombee samedi ñuy ñaan rek comme niñ ko daan defee suñu yaay yi suñu tante yi suñu bàjjen yi suñu doomee suñu moroom yi ñëpp daal génn comme niñ daan génn ñu def mobilisation dem wuy ji sa woote ba parce que ndigalul sëriñ Abdoulaye Al Amin te dama daan dégg sëñ Mansour si borom daara ji mu ne ndigal boo mënee defal boo mënul defal kon nag ñu waaj àndandoo rek dem joxe ji ñaan fa di soxla yi borom raw di incha allah rabbi di ñaan yàlla mu faju bu déwee ne ñu yàkkamtee delluwaat incha allah rabbi ñu ngi woo ñëpp bàyyi ñu kenn. jërëjëf yaa ami woote bi mat na dégg ngeen ni mu ko waxee ñu àndandoo ñun ñëpp ñu dem Tiwaawan ñaan yàlla ci barkey sunuy sëriñ ngir la ñu bëgg yàlla may nu ko ndax ku nekk dégg na Baye Mbaye doon da li mu wax fajo aajo gaaw na fa mbay tiisu làq yomb na mbay gaa yi laaj ko gaa yi daan dikke mbay fee ci biir Tiwaawanoo kon wax dëgg yàlla képp ku dem ba Tiwaawan sukk ca raw da ñaanal leen yàlla yokk seen leer boo tourné nga ñaan sa boroom ci barke ña fa tëdd ngir la nga bëgg ci sa wàllu diine la nga bëgg ci sa wàllu adduna yàlla defal la ko kon am nañu occasion muy lan le 13 juin ziar tànk Ngor Wakaam Yoff ñëpp waajandoo ñu àndandoo dem ziar yi waaye ku nekk xam ne ni ñu ko waxee 12 ans ñu koy def ba ren mooy 13e année bi di fukki at ak ñett ñu àndandoo ko ak yamte ndëg moom la yàlla dogal te ji lépp luy organisation mu tegu ci loxoom au niveau de Yoff muy kan Hadj Moussa Samb nga xamante ni 13 ans ñu di ko ànd dara ñaawul dara yàquwul ba ñu ko wóoloo ba léegi jiital ko lépp lu ci war suba ngoon ni ma ko waxee ci yaa ami moom noppalikuwul benn yoon Hadj Moussa mu ngi sonn guddeeg bëccëg ngir lu jagal ziar bi kon moom la ñuy oo mu ñëw wax ñu ban heure la ñuy départ wax ñu ci quartier yi nan la ñuy def pour paas yi wax ñu nan la ñuy def ba incha allah jour ba ku nekk ku bëgg a dem di nga paas mu yomb nga ñëw ñu àndandoo ñu ñëpp ziar te benn jafe-jafe du am kon Hadj Moussa moom la ñuy oo mu ñëw joxe calendrier bi ngir lan le 13 ñu mën a am ziar bu mucc ayib ñun ñëpp àndandoo dem Tiwaawan ziar yi kon Hadj Moussa ay amal kàddu gi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokku jullit yi mbokku Yoff ak képp ñu ngi ku ñu xamante ne mu ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu si baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah bu ñu gisee teewaay bi nag la ko waral comme ñi ñu jiitu ni ñu ko waxe mooy ziar boo xamante ne ni ñun ñëpp ni ñu ko xamee du lu bees ndax ay ndaw lañ mais kilifa yi nga xamante ne ñoo ko dekkilaat ñu mën si tudd suñu maam bi nga xamante ne yàlla dogal na mu jiitu ñu ñaan yàlla suñu borom yokk leeram te fayal ñu ko muy sëñ Abdoul Aziz Al Amin nga xamante ne ñoo dekkilaat li nga xamante ne mooy ziara bi waxoon nañu ne daana am du lu bees loolu nag bu ñu doxee ba jamono mu sooxe amatul yàlla def si mbaaxam mu dekkilaat ko te nañu dara taxul lu dul ginnaaw suñu ay pas-pas yi nga xamante ne nii mu ngi takkee si Tiwaawan sàmm kóllëre gi nga xamante ne doxoon na si diggante famille Cheikh Seydil Hadji Malick ak li nga xamante ne mooy lébu gi donc ziar boobu moo ñëwaat nii ren comme ni muy ñëwee at mu ne yàlla def mu ñu jàppoo ko le 13 juin incha allahu rabbi 2026 donc ñu war a ànd Ngor Wakaam Yoff def suñu convoi comme ni ñu ko daan defee jubali fa nga xamante ne mooy Tiwaawan ànd ak suñu mbokk yëpp donc dañuy déparé suñu kàddu ci di nuyu di yëglu si ki nga xamante ne nii mooy Chérif Mouhamadou Lamine
Laay xalif général des Layènes di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér di si teg ki nga xamante ni mooy imam ratib mooy suñu wayjur Mouhamad Ndoy ñu xam ko si Bouga di ko ñaanal yàlla yi tamit taxawaayam gën a dëgër fii si Yoff di ko woow bu baax a baax si événement bi waaye tamit du ñu fàtte coutume bi yëpp ndax Yoff comme lébu yi noonu la tëdde ñetti tànk yooyu lañu si gën a miin donc bu ñuy dem loolu mooy suñu sakk donte si mbiru diine la donc ñun ñëpp dañuy bëgg ñu àndandoo dem ci donc ñu ngi leen di oo ñoon ñëpp waaye tamit di oo ki nga xamante ne mooy représentant wu famille mouride bi yëpp au niveau de Yoff muy Cheikh Mansour Diouf nga xam ne taxawaay yu am solo lay am si événement wu xadara bi fii si Yoff ñu ngi ko si oo bu baax a baax a baax comme ni ñu ko waxee di oo aussi ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Seydina Issa Lay Samb nga xamante ne ziar bi moom daf ko yàgg def yëfam donc ñu ngi ko si oowaat bu baax a baax di ko gërëm ci li mu jote dawal te mbir yi sax ñëwagul donc di ko ñaanal yàlla suñu borom mu gën ko dëgëral donc di oo tamit képp koo xamante ne autorité politique nga fii si Yoff am na ñu fi jiital ñu si mel ni ñoom Abdoulaye Diouf Sarr ñu si mel ni ñoom Assane Mbène Faye ak ñëpp ndax bu ñu limee du ñu matal waaye ñi nga xamante ne nii ràññe nañ leen bu ñu leen limee ci mbirum diine mi yaakaar naa dinañ mën a yóbbaale ñëpp donc comme ni ñu ko waxee événement bu ñu toll nga xamante ne bu ñuy jokk ci ñetti gox yi dinañ yóbbu lu tolloog wala lu dépassé 150 bus ak ay auto particulier yaakaar naa bu ñu ko organiser wul teg ko fi mu war a tegu dina jafe moo tax yàlla nattooñu ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ waaye tamit président boo lañu ñoo ko ay mag ñu ñàkk ñu ba pare dañu teg ci yoon ñu si mel ni kii nga xamante ne moo feggoo suñu càmmoñ muy Khalifa Ababacar Diop nga xamante ne lii bu ñu koy def moom lañ koy defal ndax moom moo ko porté donc dafay jaadu bu lu ñu mel amee ñu teg ko ci organisation boo xamante ne day jaar yoon comme niñ ko waxee une cinquantaine de bus yëmbul moo tax ku koy convoyer dafay laaj nga am benn taxawaay bi ci wàllu teggin yar waaye tamit ci wàllu dal moo tax oote bi dañ koy njëkkee d'abord ci ñi nga xamante ne mooy comité d'organisation bi moo xam ñu fare Ngor Wakam wala Yoff ñu bàyyi xel ne bés la boo xamante ne bésu diine la d'abord waaye tamit bésu pas-pas la donc niñ koy owee ci ñi nga xamante ne ni moo fare ci ñun noonu lañ koy sàkkoo ci képp koo xamante ne dafay teew bés boobu noonu bàyyi xel bërëb bu ñu jëm comme niñ koy waxee à chaque fois bërëb bu diine la bërëb bu sàkku teef la ci lu jëm ci yoonu yàlla ci ku mu manti doon yàlla moo ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu donc yaakaar naa képp koo xamante ne nii bëgg nga ngoy ci yoonu diine fépp foo xam ne nitu yàlla mu nga fa bu wóor yaakaar naa jaadu na nga boo ko mënee buñ fay dem nga ànd sa ndax sàkku fa li fa ñëpp di sàkku moo xam fa nga aju moo xam ajoo fa moo tax loolu la suñu mbokku laayeen yi ak suñu mbokku murid yi ak ñëpp nga xamante ne à chaque fois bu ñuy dem dañu ñëw ànd ak ñun loolu la ñu dégg moo tax ñu ciy def taxawaay bu am solo boobu noonu di ñu sagal suñu kanam kilifa waaye tamit di ñu sagal ci digg tànk ndax xam ne lépp ñoo ko bokk muy benn lépp ci yàlla lay dellu donc organisation boobu incha allah moom lañ bëgg a doxal te li ñu fi jiital moom lañ bëgg a sàkku ci ñi nga xamante ne ni mooy pèlerin yi aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax sàmm teggin yi nga xamante ne moom la bërëb ba laaj donc ci wàllu organisation bi comme ziar la boo xamante ne bu jéggi dayoo la ci wàllu mbooloo yàlla dafa dogal dañ ko mujjee tas ci quartier yi comme ni ñu koy defee chaque année ba ren di 13e édition bi moo tax quartier boo dem ci Yoff di nga fa fekk ñu bokk ci comité d'organisation bi ñoo xamante ne ñoom ñooy gérer départ ya sa quartier boobu donc bu ñu yabee oto yi ci quartier yëpp moo xam Nord Foire la ba Trao incha allah ñu àndandoo daje fii nga xamante ne mooy ci autoroute bi bu ko defee ñu jekkal li nga xamante ne mooy convoi bi ànd ak suñu mbokk Ngor ak suñu mbokk Wakam def benn ligne jubal jëm Tivaouane comme ni ñu ko daan defee donc au niveau de Yoff ni ñu ko tëralee mooy pass bi 5000 francs la ku la yóbbu Tivaouane aller retour defal la soo wàllu restauration ak sa ziyaara gi yëpp ñu laaj la 5000 francs bàyyi nañ la xel ndax Al Amine moo ko waxoon itam képp ku bëgg ñëw incha allah bu leen ko fa bàyyi ñun nag à chaque fois dañuy bëgg di sàmmonteeg loolu mooy tax
dañuy xool loo xamante ne bu ñu ko defee daal dina yéwén si ñi nga xamante ne mooy pèlerin yi ñëpp dinañ mën a dem donc loolu moo tax ñu fixé ko 5000. am na ay numéro yoo xamante ne incha allah dinañ leen ko jox boo leen wootee si numéro yooyu ñu orienté leen ca ka nekk sa quartier ba bu ko defee mu mën a jël seen paas li tax ñu doxalee ko noonu mooy bu ñu ñibbisee nga xamante ne day guddi ñëpp mën a jege seen kër si quartier ba ñu jëm donc pour loolu yëpp day dellu si yëwénal yi yëf yi pour ñi nga xamante ne nii ñooy pèlerins yi donc numéro yooyu bi si jiitu mooy 77 796 66 63 77 796 66 63 ku si woote incha allah dinañ la orienté par rapport ak fa nga nekk beneen bi mooy 78 456 80 89 78 456 80 89 donc loolu mooy ñaari numéro yi nga xamante ne boo leen ci ootee incha allah di ngeen ñu jot ñu mar leen orienté ba yëf yi gën a yomb ci yéen donc di wax ne mbir la moo xamante ne du ñi ko porté ñoo ko moom yof yëpp ñoo ko moom tànk ñoo ko moom lébu gi yëpp ñoo ko moom yàllaa ngi dogal tàgge boo gis dina am jàppal diw mais du diw moomu moom la yàlla jël roxam donc ci cadre boobu la ñuy waxee yéen rek ne leen seen yëf la yàlla dogal ñu nekk si rek di leen ko sàmmal ñu ni tamit ñu si def suñu tarbiya donc incha allah dañuy ñaan yàlla suñu borom mu may ñu fekk ko tetal ko ñu am seen ndam yoo xamante ne ni dafay jéggi ya nga xamante ne moom lañ ci daan am te ndax bu ñu demee foofu def mobilisation bu am solo dundalaat li nga xamante ne nii mooy jaayante boobu noonu waaye itam dundalaat li nga xamante ne mooy wëllëre gi yaakaar naa lébu moo si am ndam te ziar la boo xamante ne Tiwaawan dañ koy bàyyi xel ndax yàlla ngi dogal ginnaaw suñu appelu maam bi nga xamante ne mooy am Yoff ziar bi mooy événement bu gën a mag ci tànk boo xamante ne nii dafay drainer autant de monde moo tax yooyu yëpp dafay tax dina laaj jàppale moo tax ñu ngi owaat ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga si jàpp boo ñu jotee si numéro yooyu aussi incha allah di nga si mën a dugal sa loxo loo xamante ne day delluwaat ci pèlerin yi rek ci ak seen nekkin foofu noonu gën a yéwén ak kilifa yi nga xamante ne ñoo ñu siy accompagner ndax comme ni ñu ko daan defee chaque année kilifa yi Yoff yëpp la ñuy àndal kilifa yi tànk yëpp la ñuy àndal donc loolu mooy yi nga xamante ne bëggoon nañ ko wax di ñaan yàlla suñu borom mu may ñu fekkee tal incha allah départ bi bëgg nañu 8 heures bu jotee ñu bàyyee koo fi ñun ñëpp àndandoo def suñu convoi dem bu neexee yàlla suñu borom comme naka suñu ay maam nga xamante ne ñun fekkewuñu ko dañ ñu ko nettali daan defee donc si tànk yooyu rek lañ bëgg sax ngir rawale suñu pas-pas sàkkuwuñu si dara comme niñ koy faral di waxee ay taalibe rek lañ yoo xamante ne ni dañu bëgg jariñoo li nga xamante ne mooy suñu këru sëriñ waaye tamit jariñ suñu communauté si li nga xamante ne mën nañ leen si jàppale mooy wàllu diine week yooyu noonu bu jeexee ñu delluwaat ci liggéey yeeg yooyu ak njàng yi donc de loolu lañ si bëggoon a sànni di jéggalu ñëpp ci turu Papa Khalifa Diop bi nga xamante ne moom moo yor kàddu président ak kilifa yi ñu séq yëpp ak comité d'organisation bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Hadj Moussa woote bi am na solo yàlla fay yàlla barkeel mbokk yi mi ngi noonu dégg ngeen ni mu wootee ku dégg ni mu wootee xam ni kat ñun ñëpp ku ci nekk am na lu ñuy xaar le 13 li ñuy xaar le 13 nag du lenn lu dul ànd ak ñi ñu booleel def li ñu sant li ñu sant nag bokk na ci ñun pèlerins yi ñun ñëpp ñu xam ni Tiwaawan dañ faa dem ngir uti yiw Tiwaawan dañ fay dem ngir uti xorma Tiwaawan dañ fay dem ngir lan xam ni suñuy sëriñ lañ fay fekk xam ni ñañu fay fekk ëdëb la ñu wane woon ci seen kanamu borom ngor la ñu wane woon ci seen kanami kilifa jàmbaar la ñu wane woon kon ñu ngi ñaan képp koo nga xamante ni pèlerin nga ngay dem ñu ngi ñaan boo demee fa ñu la dalal ngir yàlla war a sóoli na nga fa toog am na loo nga xamante ni ëpp na ci taalibe mu dem ci ëttu sëriñam di ko fa wane ëpp na ci taalibe mu dem ci ëttu sëriñam di fa wane leneen lu ak taalibe buñ la lalalee basang ni la toog ci xam ni loolu moo cay sa tarbiya nga xaar fa yàlla dina la fa fekk waaye nekk taalibe dem sa kër sëriñ di taamu fa ngay dal wala ngay taamu fan lay dugal yow war boo demee war ngaa duggaat sa ruq ana ma ne kan seet sa bopp kon ñu ngi ñaan ñépp di ko jëkkee ci suñu bopp di ñaan képp ku ci nekk boo demee fa ñu la dalal na nga fa toog fa ñu la dalal na nga fa toog kon ñu ngi koy yelwaan ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi jóg di dem kon mbokk yi bés baa ngoog le 13 lay doon incha allah à partir de 8 heures la ñuy départ nag ñu ngi ñaan tamit ñun ñëpp ndax suñuy kilifa génn taxaw di ñu xaar jekkul jaaduwul ci ay taalibe kon ñu ngi ñaan ñëpp 8 heures mu fekk fa ñëpp 8 heures pile ñu mën a départ àndandoo dem ziyaar yi
kon ñu ngi ci oo ñëpp bàyyiwuñu kenn ni ñu koy waxoon bi ñuy ubbi le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb monsieur Abdoulaye Diouf Sarr monsieur Assane Mbeng ak képp koo xamante ni yaa ngi def politique ñu ngi ci oo ñëpp bàyyiwuñu kenn di oo borom ndombo tànk yi di oo Frey Yoff di oo laayeen yi nga xamante ni saa su ne ñu nag ñoom ñoo koy ànd muy rafet ñuy yëkkateendoo di tegandoo ñu ngi leen ci oo suñu bokku murit yi xaadir yi bàyyiwuñu kenn ñëpp ñu ngi leen di oo ci bés bi mbokk yi bés baa ngoog ndigal la mu jige Tiwaawan ci suñu sëriñ Abdoulaye Sy Al Amine ren jii xalifa bi yëkkatiwaat lépp tegaat ko ci loxo sëriñ Moustapha comme ni mu koy defee saa su ne kon ñun ñëpp nañu àndandoo dem ziyaari ngir uti ji ngëneel fa nga xamante ni fa lañ koy yaakaare mbokk yi lu dul jàmm gën yàlla ñu yàlla defal jàmm lu dul ànd gën yàlla na yàlla tàppe xol yi ñuy yëkkateendoo di tegandoo yàlla gërëm ñu fii gërëm ñu fële boole ñoom mag ñeeg Seyduna Muhammad tàbbe biir àjjana mbokk yi rendez-vous bi le 13 incha allah ñun ñëpp ñu génnandoo àndandoo dem Tiwaawan joxe suñu pas-pas wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.